asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi asalaamaaleykum yéen di safoo seen émission doole xel waaye si ngeen si seen benn numéro doole xel tey nag ñu ngi fii Liberté 6 comme d'habitude salle bu ñu naan Super Gym ak suñu coach bi te moom moo ñu jox leçon du jour dañoo fas yéene waxtaan ak moom lan mooy sport ak lan mooy musculation ak musculation fan ngay jaar pour perdre poids ak fan ngay jaar pour jël poids let's go sama gars yi moo leen coach Saint-Bou. coach. Baye Galas. lay ziar. oui delloo ziar. ñu bàyyi la nga présenté wu. ok. oui je me nomme coach Saint-Bou ñu gën ma xam ci SM Motivation. lan ngay jox comme leçon du jour. waaw tey dañoo bëgg a xool biceps yi. yan muscle moo composé biceps yi. ak yan exercice la ñuy def pour réussir pour am biceps yu large. yan muscle ñoo nekk si biceps. bon bu ñu nee biceps yi dafa am la longue portion. et la courte portion. ok maintenant ñoom ñëpp ñoo bokk ci articulation bu ñu relier. l'articulation des avant-bras et l'articulation des épaules. ouais ñaari muscles yooyu noonu ñoo composé biceps bi. dégg naa biceps am na njëriñ la ndax mooy njëgandaayu jéggi. waaw biceps am na njëriñ maintenant nag pour réussir un bon biceps looloo nekk lu jafe quoi. ok ouais c'est pas aussi de mettre des charges lourdes. En fait le plus important c'est d'avoir la tension au niveau du muscle. ok ici on tire maintenant de sorte qu'on va avoir une amplitude complète. On descend, d'accord, tout doucement. Maintenant on tire vers le haut. ok Ici la pique de contraction ici est très important. La phase excentrique aussi c'est très important. ok maanaam wàcc bi. Ok, la phase de descente. Ce qu'on appelle aussi la phase négative. ok waaw yëkkati bi dafa am solo. Oui, la phase concentrique. wàccee bi am La phase isométrique, c'est cette phase-là. Et la phase excentrique. ok Ouais. Non, non, c'est pas la peine de faire comme ça. Tu travailles rien du tout. ok Maintenant, le plus important, c'est faire doucement. ok Tu tires vers le haut, tu maintiens 1 seconde ou 2 secondes et tu relâches tout doucement. ok. ba tey ñu ngi si biceps yi ba tey ah. Oui. mais instant beneen muscle ngay sollicité. On travaille l'autre muscle, la petite portion. petite portion. ok Maintenant, l'exercice s'appelle curl spider. pour le speeder. Spider. ok On tourne les mains un pas à l'extérieur. ok D'accord? Maintenant, on tire vers le haut, tout doucement. ok On bloque 1 seconde, contrôle la phase excentrique. ok D'accord? On tire vers le haut. Pic de contraction. sama gars yi ba tey yéen ngi seen émission doole xel leen fàttali ni ngeen dem YouTube ngeen tepp doole xel ngeen abonné si chaîne bi ba pare ngeen like ngeen partagé ngeen commenté ba tey ñi ngi suñu coach Saint-Bou ba tey ñu ngi si bras bi. bras bi comme dem na si biir si après fan lañ jëm. Ouais, on peut attaquer directement les triceps. Maintenant, muscle triceps, comme son nom l'indique, ça compose 3 muscles. 3 muscles triceps. Ouais, les portions longues, la portion externe, la portion médiane. Maintenant, on tire vers le haut. Pic de contraction. On descend tout doucement. On tire vers le haut. Maintenant, toujours les triceps. Hein? ok On travaille la portion interne et la portion médiane. ok Maintenant, l'exercice s'appelle kickback. kickback. On tire vers l'arrière. D'accord? Toujours. La main ne doit pas bouger. Comme ça. deful boobu bouger quoi. Non, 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 non. juste coude bi. Juste les mains. Comme ça. Tout doucement. Pic de contraction, phase isométrique. exécution dafa am solo si musculation. Oui, moom mooy li ci gën a am solo. ok mais pas ay charge yu lourd. Non, jarul ngay def charge lourde parce que li gën a am importance nga am sensation du muscle. Tout doucement. Maintenant, on va faire dips. dips ah. Oui, on travaille avec le poids du corps. ok On descend, avance un peu les poitrines. On monte. ba tey ñu ngi triceps. Oui, on fait les triceps. ok Toujours contrôle.
Ok. Yeah. maanaam boo bëggee am bras bu jaar yoon boo bëggee am bras bu rafet foog nga liggéey sa biceps yi liggéey sa triceps yi. Ouais, faut nga combiner les deux. Parce que partie bi mooy partie bi gën a volumineuse ci biceps. mooy triceps yi Parce que moo constitue 3 muscles. ok Fii il y a 2 muscles. D'accord? Maintenant pour nga am ay biceps yu large, il faut que tu combines les deux. Tu travailles bien les biceps, tu travailles bien les triceps. waaw booy gis en général dama ñu bëri dem ci biceps dong lañuy liggéey quoi. waaw booy mooy ñàkk a xam bi mu la wax tout à l'heure rek parce que bu fekkee da ngay lancer aussi musculation nga am objectif foog nga dem dénk sa bopp kenn ku xam yoon bi quoi moom moo lay permettre nga atteindre ses objectifs. ok léegi coach dina la téye ñu bàyyi la nga. waaw kontaan naa trop ci invitation bi. ok parce que développé nañ fi xam-xam. maintenant aussi damay profiter pour wax événement sportif bi may organiser. ok xam naa ça sera le 29 octobre. 29 octobre. waaye ñoo ngi préparé benn concours squat. fan la. bon xamaguñu lieu bi. ok ñoo ngi lancé communication bi. bu ñu si amee leer xam naa ne leen invité waat incha allah. ok mais daal le 29 octobre lay doon. le 29 octobre. concours développé couché. Squat. Squat lay doon. squat kese lay doon ah. Squat kese lay doon. ok mais bu si yeggee balaa boobu dañ ko gën a yaatal. incha allah. incha allah mais ñu ngi lay remercier bu baax. merci beaucoup Baye Galas. bu ñu jël yëpp ah. non merci beaucoup maa ngi gën a kontaan. kon ñoo ko déggandoo le 29 compétition squat. boo xamante ne nii bu ci invité mbokk sportif yëpp balaa boobu xam naa dañ ko gën a yaatal sama gars tey li leen indi leen comme leçon du jour biceps ak triceps bu jaar yoon soo ko bëggee xam nga fay jaar da ngay dem chaîne YouTube Dooley Xel nga abonné nga aimé nga partagé ba pare nga like sama gars yi ñu ngi jox rendez-vous seen daje am out peace. merci.